Mauritania affaire bi yow la nangul ni yow la Madame Sarfatou du côté de Casa Logement Mantal Zayan affaire bi yow la nangul ni yow la boy dan no wax naan seetaan nee na lu ne daan matam raw na bu xam-xam bañ bañam moo di ñaar ñu déggoo bul ma gis ma joor nga ne dama yombar bul ma gis ma tuuti nga ne dam la yokk samba leelul seetlul ku nekk jaakaaram ànd noonu la nga yàlla tracé ñii bari leen ñii tëlee yàlla lu mu bind sa jël kenn du ci mën dara nangul li may woye dafa ànd ak tempo nangul li may woye man la jibi jàddu nangul li may woye damay changé sama flow ay mbokk me affaire bi yow la nangul li may woye dafa ànd ak tempo nangul li may woye man la jibi jàddu nangul li may woye damay changé sama flow affaire bi yow la nangul ni yow la Captain tous balegi ma fi numéro 10 fii dañoo manqué gasoil may seen pompes man la ñu jëndee jaay may seen marchandise ngeen foot seen xool di temps mi ngi pré benn track bu graaw bu tudd Kourou Rof Mr Jobal Art nangu doon artiste wàññi wax ci bari jof di koy ñu gis yoonu ndaw man na yéex bari tiis kolu fas jom palmarès bu riis nekk di ko dégg waaye bul daaw rees di nga liggéey di ko ñàkkaloo lekk mu rees waaye kotu maye lépp fa mu am lu dees nangul li may woye dafa ànd ak tempo nangul li may woye man la jibi jàddu nangul li may woye damay changé sama flow Mr Joe nangul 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 li may woye dafa ànd ak tempo nangul li may woye man la jibi jàddu nangul li may woye damay changé sama flow affaire bi yow la nangul ni yow la follow me one man follow me two men follow me three men follow me four men il s'appelle Jobra from Mauritania ayo o jàllagul dex waroo reeku lab Polar wi mo moñeta culki adarata julbe kon non Thierno wala wala bok deg dat come up Send the prim kind of wallow. It's all about. Then you pop can do meme. Et savoir c'est bien, mais tout savoir c'est mieux. Voilà bien sûr, c'est Sénérim Reçoit Mr Hamza and Pecos dans Rap Wallo lay fanaan di ay kàngam di gëstu ci hip hop di gëstu ci technique d'écriture yi muy benn groupe bu graw mais créé seen style rap muy rabu dex gi nga dégg ci Rap Wallo lay fanaan xam nañu fi jom mag si bee ñëw def ko doom réaliser rêve dégg ci ay technique yu bare ci biir hip hop bi voilà bien sûr ki rap bi nga xam ne seen rythme instant bi mi ngi koy def yaa daa am ku ne ci ligne bi salaamaaleykum maaleykum salaam non yow kay maam kenn dootul jàngal pulaar way mani muñu taa cuur ki addañu taa julbe non bakkati dégg la déggantaan dëgg waa jëjëf fay merci loolu rek laa bëggoon xam man sa moom mu ñaan ci kay dañ tajul waaw kay ndegam damu ma yax rek baax na non dama ben ya fi nga jaar kay mon te ñi nga namp sax mën na fa jaar kon man mën naa jàngale pulaar mën naa yibbi école di jàngale pulaar benn daar pulaar de ay ca kon jeex na waaw
maa ngi si premier élève. ok jeex na kon naa dem naa yibbi école bi commencé yow mi an mu jàngaani pulaar ar mi jàngin maamu pulaar aywa si man naa jàngale pulaar man bismillah ya marhaba gaynde waalo maa ngi ni bismillah yo marhaba yes gaynde waalo maa ngi ni grand bokk ñu kaa suñu background la ñu suusal ñu ñam ko muy saa foo ñu xaar di nga xaj yi ndax te jóge nañ fa ñu xuus ci mbappito underground nga topp ñu raay saxaar ci brousse boo ko seene ramu na taay ñoo ngi toog ci bopp sela ba yoon bi franku laaj ci haaj yi gaay lu mu guddi walo am daam duñu tegi tànk dañoo jàpp kaap fii la jaatu jogo maay am baat bul sikki sàkk dañu dër raaf fu ñu gasi teen ñoo fay baat bind kaaru mind mi ci dënn yi sentu ma ci dënn yi guru bi rëpp seen gaynde waalo mag sa baangi utee ku rot ci dënn rab waalo lay fanaani guru bi rëpp seen gaynde waalo mag sa baangi utee ku rot ci dënn rab waalo lay fanaani guru bi rëpp seen gaynde waalo mag sa baangi utee ku rot ci dënn rab waalo lay fanaani guru bi rëpp seen gaynde waalo mag sa baangi utee ku rot ci dënn rab waalo lay fanaani rab waalo lay fanaan signé seen rime Rosso signé seen Hamza and Likmon, voilà bien sûr, content-tu les fonds de Rap de la Showtime du côté de Rosso Sénégal. Groupe Nouvelle Génération. Content-tu vois Earl Boy, Nigi Rosso Sénégal. Mr. Top Killer, what's up? Young Boss, content Islam and $1 Kabar Sama Side, signé Daf Crazy. Mr. Crazy Daf. Merci à l'écran Joe Farah du côté de la Luna Fast Food. Non, man ko yobale amul ben problème. Fi la jëm wala allo? Belifa. Yeah, what's up? Nagala mi ngi cool, man. Very cool yow daga. Yeah, wesh, kaku? Lil Black. Hey, Lil Black, what's up? Lil Black, what's up? Yeah. Man, naka la gaan mi ngi cool, man. Yeah, bàyyi cool. Yaa ngi RT wala yaa ngi DK? Non, actuellement nag maa ngi DK quoi. Ay. Yeah, sur le job. Mais su ma la defaree benn affaire di nga comprendre risque. Non, du ma gaaw a comprendre xanaa ki defar ma xool. Doo gaaw a comprendre. mais defar ma xool. waa xaaral ma def benn affaire nii pour nga comprendre quoi nga xam ni barema man maa dul kooku. ok. yaa ngi ko yow. Yo, sir. Mais ça me manque énormément. Voilà bien sûr Lil Black sur scène. Dama koy yàkkamti. yaa ngi town actuellement nekk ci waar yi. waaw actuellement moom maa ngi town nekk ci waar yi waaw mooy loolu. mais yow yaa ngi cool quand même. way nice sama maa ngi cool maa ngi nii comme dab rek baay. émission bi xam nga rek dama kaa gis nga pip ko quoi affaire yi quoi. sama boulot bi waa di laaj. yesa. parce que yow moom da nga bokk ci ñun quoi te en plus da nga see rab do Showtime. jaajëf da nga rab bi chaque jour di ñu tey quoi ñun. oui jaajëf my friend. damay conseil rap du Château bi quoi. oui rap du Château bi xam nga na ngeen tee ma mel Belifa ngeen xam ne des fois moom. seen grand quoi te waa bi cool te en plus encore moom la ñu am quoi. yesa. ngeen bëttee mën nañu apporter loo xam ne daal mooy loolu quoi loolu ñu ko sa Château quoi wallaahi. loolu man xam naa vraiment. yesa. parce que man sama carrière musique yooyu da nga see bokk quoi bilaay wallaahi. jaajëf ma mel Lil. tey waa Château bu ñu demee ba xam mooy da nga see bokk wala dëgg. jaajëf. moo tax big respect maa ngi lay déggee quoi. ok mais fan nga toll actuellement ci projet yi fan nga toll. waaw actuellement maa ngi waaj benn lycée boo xamante ni. jëloogul quoi maag waa AK 47 boo xamante ni ñu ngi koy job ñu ci projet yi. parce que liñ ci bëgg bàyyi écouter le 28 ci avril yooyu quoi. oui. ñu lancé lycée bi quoi parce que en même temps daa mel ne conseil boo xam ne ko war a teg ci biir vacances yi quoi. ok boo xamante ni moom kiiw lycée bi quoi. yesa.
ne waay mixé bu top daan bu génnee rek inshallah bi damay def rajo sax ñu war la quoi yow sama grand ay ca bu génnee rek ñu boyal men ba mu boye jaajëf avec Belifa mais xoolal boo naa ngi joxo benn AK-47 rek AK-47 money yeah wala boog bàyyil ma jox la morning baay xam nga ñu coob suñu morning voilà jeex na xam rek jamono morning mi toll nii quoi ok y a pas problème naa la ko jox mais jaajëf mon man Khalil Black, merci beaucoup. Actuellement, il est connecté du côté de DK. Voilà, bien sûr, Biggie Sassoune. Les ressortissants du château, les gens qui sont que Dakar, ñom Ama Bandi, ñom Sele, ñom Mr. Iceman, ñom DJ Racine, ak ñom Flowman, ñi ngi fa, ñom Riel Kha, ak Barino, il y a tant d'autres rappeurs qui sont actuellement ñi ngi Dakar, wa SBF, ñom Gibson, du côté de DK. Voilà, bien sûr. Nan len wet len Belifa mi ngi ñew fofu def ak yeen émission yu métti hein. Yeen nopi len rek. Xala wax baaxut noppi rek waaw xëy na fan yi daa ngeen gis benn affaire bu grave bi nga xam ne daa ngeen kam sur YouTube benn affaire bu yéeme bi ngeen nar a am fan yi quoi bu yéeme boobaa nag xoola caabax sama saay boobaa nag ku ma daawuloo bu ma woo da ngeen doon dégg dama leen koy wax léegi ngeen dégg ku ma daawul woon téléphone gaan bu ma woo ñu ma daan woo rek laa bëgg ñu may woo mais Lil Black bi dafa nice ok bel ma jëla Taf Crazy from campus from Cabax Barthia sama saay gaa yaa ngi foofu di teewal hip hop di ko dundal saa su ne te duñu ko dundee Barthia ñoom Buxa Sow ñoom Mr. Leuz from Akakwas ay Mr. P ay classique crew di côté de Cabax ñoom Med Kana ay ñoom Big Kana Yang Kana y a beaucoup de Kana à Cabax voilà donc il y a des Kana il y a beaucoup de Kana à Cabax voilà bien sûr on a comment dire encore Big Kana Yang Kana Super Kana Med Kana foofu saytu Kana la ok boy yaa may dégg mais Richard Toll am na jàmm campus am na salaam mais Cabax moo ma gënal Cruz moo ma gënal ngalam waaw nga c'est plein droit frère bu wàcc lalam jàmm soo koy wut ñëwal Cabax la am nawetaan bu ñu xuloo mbooloo mooy Cabax fu ma naan boo charité bien ordonnée commence par soi-même nañu liggéey na merci à les grands Taf Crazy from Barthia yóbbu dee ate mooy sa avec ce morceau bien intitulé Cabax sama saay mooy dëkku aada ak diine represent do you from daal di mën a dosé fii lu Crazy Taf from Barthia yóbbu dee Cabax maa fi nekk MC jugal ma gis la ndax Taf lu muy tekk respect ak love la sentu ma ñu réeroo mais toujours nañu booloo nañu kaf nañu ree àdduna amul solo Cabax sama saay la ñoo ko mën a defar mag ndaw xale ndaw ku wéeroo ku feebar xàccandoo dóorandoo bokku benn il s'appelle Taf Crazy from Barthia aca CSK Cabax la dëkk Cabax a ngi nii merci à mes amis de marché Khoumba les grands Diafra Cheikh Mandoumbe Seck sama team ak sama mik est-ce que moo ngi cool moom rek laa xam Richard Toll moom rek laa xam Cabax man mooy sama life moom rek mooy tax ma jóg fight Cabax man moom rek laa xam Richard Toll moom rek laa min Cabax man mooy sama life moom rek mooy tax ma jóg fight yeah sama town moo tax sa town te sama sound moo tax li nga am fekk bi nigga mi ka fi nga nekk bendal naa la sound what's up nigga Papa UH wala po voilà bien sûr di kontaan ci gars yi dëkk foofu Cabax di leen bëggee saa su ne mais mbokk xanaa da nga bëgg a def jaar-jaaraat xanaa da nga bëgg a def jaar-jaaraat non duma ko nangu mais duma ko nangu bàyyil ma jëli sama mooni merci à l'écran junior Mohamedou Lamine Touré kooku mooy le grand Leuz from Akakwas nee na ma Belifa maa ngi delloo bëggee Lil Black et toi aussi merci beaucoup à junior Masamba Amades naa la jox benn traga ba nga xam ne dafa ne bu ma ko teg fenn waaye gars yi baal ma jox la rek life du ndaada c'est Akakwas c'est ton morning time is morning rock in the morning money time is money yeah money time is money yeah
ye golle ke abone sedir ke atase khumbele ka dune fakado na wure batima kile ke shape sebe swani de ya foga da mahuru de ya saketi sonin ke nga ay khasim swani ninga giri soba daga muro godiya dorba no fiesta hey time is worry money the time is money man ama jëkk nelaw xaalis xaalis on a golé de money wari ntal la bekk ko doon xaalis xaalis taxaw faal money the time is money yeah xaalis rek ba dee money the time is money yeah xaalis rek ba dee kon xaalis rek ba dee kon amatul nelaw ba yandoora kon xaalis rek ba dee yes sir morning signé avec life dal to nada signé Fobu Speedol life dal do nada and Mr. Amadeus just pour faire plaisir my friend Zignon Fall Tindaraw mo na yu mang lay bégé life dal du dara ñi ma bëggoon dem bu tay ñoño fassé na ma ray ci dara ludul ay xani kessé ni ga life dal du dara ñi dan top ci sama ginaaw dan tacc téñé rab di naan amali ak di wax lu ñaaw man bëri lu may jambu mo tax ba duma ma samel ni ñoom man damay gën mag di gën di mën di rap di gën bëri non ko ciobé tax gën mo kuy kapi ken ci yeen rabul da ngeen di fo ku ron be fi bëri mel ni kabi di xasté te ya ëppi defo may laaj li ndey di classe ni gës ba xamné everyday ye na ngi tok di japp chaay ni gës live du rap te rap bu laaj te ay xaan du tax ma bayyi benn bayyi Taxi yaa ngi da ngay mystique force ci mu kaay only man labul moo mën ci faay sant naa yàlla alhamdulillah aga ja bëri ñoo xam ne sinte micro di rap ginnaaw yàlla maa tax billaay kan boo ma santal gërëmu la mu bis ama pour di ma waxal dara lu ñaaw fàttali c'est Amadeus fàttali en felu ama sans fekk sa concert oh laay ay content ci boy loxo ci poos chef de bandi bi yàlla di tracé sama life tàggawul sama yaay kon nag sama waay ba li jënd sama mbër ku nekk am nga sa yos bi laay bi may soog a rap ma la daan jox sama son léegi yow mi yaa koy téléchargé ni nga comme dap su ma suloo dama sangu duñu mësu mën a jëflante même salle di gay dinañ ci génne sulaa nag bu yàgg sama oui c'est rap ci le showtime Allô oui Tijé oui ça va bien allô Wa oui Tijé oui Nangé oh là là sa def yak ñi ngi nooy okay ñu ko bëgg fay wax leen am ak felu ñu ngi boy oh xarito dafa wutek àndandoo mooy waaji la dëkkee dóor xel sa xel du ko tele sip dalay it ba pare toog na cal yo pen dajal bi la yéene pik ak pel depuis sa gente tëj sa life di ab canard chaque jour semblant avec le cœur noir na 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 rab wala moo raaw bu dee gaay moo la moo raaw na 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 laajal ma ko lu tax na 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 xawma lu tax laajal ma ko tax ba ñi ma daan jàppale ñëw di ma xeex tey jile man xamuma ba tax ñi ma daan jàppale ñoo ma ko bëgg a xañ tey jile man xamuma ay li tax ba ñi ma daan jàppale ñoo ma ko bëgg a xañ tey jile
ok Junior noonu lay def ndaraw le grand man may ñëw Dakar def fa lu graw mais may ma tuuti rek am na lu ñu def Saint-Louis daa ngeen ko jot fan yi mais aussi li ñu def Dakar aussi li ñu war a def Dakar ñi ngi ci yoon bi daañu ko def inshallah man xawma lu tax ba ñi ma daan jàppale ay mais affaire yi nice de mais allo affaire yaa ngi nice man oui Jamba way nice maa ngi cool yow ba yaa ngi nice sant yàlla bu baax jaajëf bégi bro waaw ci Salif depuis Matéricha Toll kooku la Salif depuis Matéricha Toll from Olol Diawbe Khalid Salif Fali Salif Talif waaw from Olol Diawbe from Ome Diawdo Olol Diawbe Diawbe Olol Diawbe Olol Diawbe ben waaw way waaw ok comment tu vas waaw ça alhamdulillah ba yaa ngi cool Talif sant yàlla bu baax ba lépp jàmm sant yàlla ni actuellement waay affaire yaa ngi lay dal quoi waaw mo yàlla baax je suis famille la bëgg a delloo ko quoi je suis famille boobu def nañ faj quoi en tant que Haalpulaar boobu def nañ faj en tant que Haalpulaar yesa bu mu ne dellu dina baax trop xam nga nu may def ak yow waaw ma delloo boobu wala ma joxaale beneen Josi famille ma tëjee ko jox ma boobu bi ma tegoon bi waaw ok en benn problème naa la ko jox léegi mon ami ok merci gentil voilà bien sûr content carrément les grands familles du côté de marché Richard Toll content ci waa Kanel waa Sinthiane waa Sinthiou Garba waa Gana Bolol bëgg carrément mes amis de Sénopalen content ci waa Amady Unari c'est Rap Jolof Showtime Rap Jolof Showtime fépp lay dem ci Sénégal tax ñi ma daan jàppale ñoo ma ko bëgg a xañ tey jitle man xamuma li tax ba ñi ma daan jàppale ñoo ma ko bëgg a xañ tey jitle mais c'est le grand junior di ko bëgg saa su ne voilà donc boy jox naa la Fobi Speedle jox naa la live daal du nada signé Amadeus le grand Amadeus exceptionnel Amadeus and Felou voilà bien sûr live du nada ñi ma daan jàppale ñoo may xatal tey jile ñi ma daan jàppale ñoo ma ko bëgg a xañ tey jile voilà bien sûr muy message yu am solo yi nga xam ne Fobi Speedle da koy teg nga dégg ko ayo ne am na yeneen track yi nga xam ne inchallah dina ñëw mercredi bu neexee borom bi direction Fouta Josi Family loving you baby Hiro Deiko and Bio merci à mes frères am Josi du côté de DK tey yal na final am mu am direct min waay feru bandi lii moo fi amul yal na final am tey laam gars yi may waxal ñu ngi fii taxaw bëgg lu yomb quoi But the needy don't get pay. It's out in my house. Say the man what the free Jogon go dumb house. The why you want the kay. So I'll be me the man for life. So gonna be love every day, so every night. Tomorrow is another day. Arba the law, the get per piece. It is a long time in the music. I get the relicate. my heart. Welcome to my life. L'amour a ses propres chéri Boulte. Mine ma kofi. Mon cœur. Lu neex du doy. Lu neex du ma sa doy. Man damay taxamte ko ba sonn mais du ma doyal. Just love you, baby. Happy over you, baby. It's a living place. I'm just saying, I just think that you
should know. I'm just saying, I just think that you should know. Saram tangon ta fekk girl ma fama idi mi wide am jantal woki min dama isama. Émission bi jeex na tak. L'émission Tu as sa fin, voilà bien sûr. Belifa vous donne rendez-vous lundi Inch'Allah de 8h30 à 10h dans votre émission Jitaay Subatel. Rap Djolof vous donne rendez-vous mercredi 22h00. Ay mbokk mi. Bu ko mos a raté. Bye bye, ciao ciao. Thank you, gracias. Jaajëfal carrément l'écran Hassan Loum. L'écran Hassan Loum, les faux. Le caméraman du siècle, on va donc dire que carrément le grand caméraman. Ana caméra bi grand. War nga door ay taf de te filmer ma. Rap Djolof Showtime bi xamna dang koy jël direct. Ay ci bok grand. OK, merci beaucoup. Bye bye, ciao ciao. Thank you, gracias. Guy, ba alarbi inshallah benen émission Rap Djolof Showtime. Ma ngi dem. Ya ngeen def bëgg leen baax. Yalla jamm yag. Gaay yi nekk ci ligne bi di leen jéglu baax ñi bëgg dugg te mënuñu dugg. Dunya alhamdulillah. Prenez le temps de penser, c'est la source du pouvoir. Prenez le temps de jouer, c'est le secret de l'éternelle jeunesse. Prenez le temps de lire, c'est la source du savoir. Prenez le bureau de vote de ce soir.